du loolu lañ ko tëjee dafa diffamé nit après ñu tëj ko suñu maire bi Aïssatou diffamé ko mu tëj ko ci wala du noonu. du nii. léegi nag lan moo ci gën a am solo mooy li nga wax ni loolu tamit ab laaj la samp laaj la. laaj la. parce que defe naa ne nit ki boo demee ba koy ñaani jabar tey man bu doon lii saa sama jabar la. waaw keroog bi ñuy marche bi laay bokk. d'accord naa dégg naa dëgg de bu dee da nga ne laaluma ci daf ma dara. non déedéet nit boo demee ba koy takk. waaw sa famille ak famille am jaxasoo nañ. jaxasoo ngeen bu yàgg. du dëgg. mais bu ñu demee ba gisuñu ko ñuy marche moom jaaru fa tamit loolu jaaxal na ba pare xëqante bi mu xëqanteeg famille bi bu amoon conseil bu ma nekkoon si wetam du ko def ñële xoola tey exemple soo amoon sa doom bu jigéen bu nit amoon doomam bu jigéen keneen am doom bu góor bu ñu dajee bu ñu mayantee seeni doom ki deele kooku moom mittile kooku lañ war a nday yërëm masawu ko mais ki deelewul lu ñuy masawu ci yow ñee deele bi ñu deele dafa metti kon moom moo leen waroon a masawu xam nga moccal leen ndànk-ndànk pour affaire bi wàcc mais le fait que nga dem fee di xuloog ñoom mais affaire day gën a metti si ñoom parce que dajaloo boobu marche yëpp am na nu mu doon demee moom gars yi duñ marche waaw mais ni mu ko defee noonu moo dajale mbooloo moom am na nu mu doon demee sax moom Modou Yade héros lay doon Sénégal. waaw parce que dañ naan jabaram moo réer mu taxaw di ko xeex. mu taxaw fu ne di laajte naan sama jabar anamu. mu taxaw di boobaa day doon koo xam ne dañ koy fonk ci réew mi. waaw léegi dama ne. waaw mbooloo boobu doon daje noonu di marche. moom ñàkk a ñëw gi waxuma ni def na wala deful de. waaw mën naa tax ñooñu ñëpp kenn ku si nekk ëmbal ko xolu nooneel. waaw. du dëgg dëgg la léegi marche boobu noonu ah. donte dañoo bëgg a gis kan moo rey seen doom bu yàggee sa marche lay doon yow marche bi dafay bu yàgg comme ni ko Modou dundeek ñoom marche bi boo ko seetee marche Modou lay doon parce que ña fa nekk yëpp duñ ànd ak yow te dañ lay noonu. waaw moom dafa waroon ñëw ànd ak ñoom ci naqar gi ba affaire bi jeex. mais warul woon comme dem isolé wu ne di am kum ciy xulool ak kum ciy xeexal. am kum ci waxanteel wax ju ñaaw ak jox ko jolante waru ci woon am wax dëgg yàlla dafa juum de. dafa juum non dafa juum te liñ ko tëjee aussi munoon nañ ko cee bañ a tëjee daal parce que moom moo ko jëmbat witti ko. est-ce que Modou xamoon na ni aussi nit ñi dañ koo mere ba bu ñu amee lu ndaw luñ koy jàppee tëj ko ci kaso bi Jimbori dañ koy saisir ba duñ ko baal ma ñëw Modou Diouf mi daa mere Modou Yade ba day xool nu mu fexee ba. féexal xolu waa kër Lissa Tine ba bu jàppee Modou Yade du ko baal est-ce que Modou Yade xamoon na ni ñi koy mere yëpp buñ ko jàppee duñ ko baal ba mu war a def erreur yi est-ce que Modou xamoon na ni man kat waruma def erreur ba ñu ma tëj ci kaso yi parce que bu ñu ma tëjee ci kaso bi kenn du ma baal parce que nit ñi dañu maa mere est-ce que Modou mi ngi doon xalaat yooyu tamit Jimbori yi. non xam nga ñim ci mere am na ñum ci doon xulool banaan leen dama doon foog di ci xuloog bàjjanu Lissa Tine ak yooyu non Modou xamoon na loolu parce que ñooñu biñ koy may jabar merewuñ ko. du dëgg mais bu ñu demee ba mere ko moom kon am na lu mu def quoi mais defe naa ni su jóge woon côté mbokk jabar gi defe naa ñooñu duñ ko mere daal bay dem ak moom fii parce que tamit xam nga mayante jabar fu jarbaat am tëjante war na faa bañ a am mais fu tay Modou Diouf bi ko tëj kii doomu Modou Yade jarbaatam la du dëgg léegi sa ndijaayu doom bu ñëwee tëj la wax dëgg yàlla kon boobu relation ndax yàlla gërëm na ko. Modou baa xam na ni kon duñ ko baal. Modou baa xam nañ ñi ko teg ci yoon duñ ko baal. non parce que ñoom dañ koo mere. ñoom ñoo bëgg mu ñu wax ko nangam ci affaire yi. ama nii xeexal sa jabar daal. bu ñu demee ba di la tëj wax dëgg yàlla am na luñ la mere kon xëy na yow da nga jàppalewul sa jabar. kon Modou il n'a pas compris kon. waaw ba pare moom fi mu taxaw baaxul di ànd ak ay laay fër rek ñooñu mu doon jël image am. di ko jaxaseeg image ñooñu sax bu doon man la du ma jël sama image di ko jaxase ak ñoom parce que kenn rek laa ci gis mu wax ko lu nice mooy Awa Titi xaw ma nee na ko baalal kii lii du ko defaat nangam xam nga kooku sax wax na ko lu baax mais ñeneen ñi mu doon topp di génn si seen live yi ñooñu te live yooyu ñi ngi nekk ba Europe
nekkee wuñ fi dara lu dul saaga réew mi xam nga man du ma jël sama image donte moom nee na dafa doon woote président yaa ngi dégg dafa bëgg a nekk président wax dëgg yàlla kon du jël sa image jaxase ko ak ñooñu di saaga réew mi kon dafay mel ni bëggoo réew mi daal loolu mooy affaire bi quoi. te tamit xam nga affaire yi ni ñu ko waxee si live bi dafa am Modou bu jóge 3e étage daanu Modou boobu bokkul ak Modou bii di dox ak yooyu noonu yooyu yëpp aajowu ko Modou benn Modou la rek. bu demee dem na quoi léegi après comme Modou bi jóge woon 3e étage daanu comme Modou boobu bokkul ak Modou bii Modou bi ñu tëj bu génnee ban Modou lay doon laa koy laaj. c'est la grande question. waaw parce que moo xooxoon na Modou bu jóge 3e étage daanu nee na boobu Modou boobu dee na beneen Modou moo ñëw léegi Modou bii bi ñu ko tëjee ba tijji ko ban Modou la quoi xam nga man lu ma jàpp Modou lay doon daal mais boo bëggee doon Modou defal yëfu defal li la war daal du dëgg. bu defoon li ko war wax dëgg yàlla yii yëpp du ko ci fekk parce que munoo boole sa jabar dee ba sa jabar gisuñu ko ba pare ñu booleeg ñu tëj la sa doom léegi dootul gis du gis yaayam du gis papaam. d'accord daa miti. Modou Yade Aïssatou Penda Diop da ko wax lu ko métti ci internet bi mu plainte ko tey jii dem nu fekk ji Aïssatou Penda Diop loolu ci xalaat lan loo ci jàng ci wolof. waaw mais am na ñoo xam ne kenn du leen jam naa ni de. oui. yaa ngi wax de. ñoo daax a bañ naa ni de. am na ñoo xam ne doo leen laal la ji. doo leen jam naa ni doo leen jam naa ni. waaw déedéet. même wala boo leen fa yóbboo di leen fa fekk. am na ñoo xam ne loolu lañ sax même bu dul dara bu nekkul affaire gàllaaj war a dara. waaw xol bu rafet rek. moom li mu tëjee Aïssatou moom la def nit. moom yàlla day intervenir. parce que yàlla dafa ne bu ñu la tooñee boo mënee baale baaleel mais boo mënee fayul mais nee na boo baalee ma fay la yiw yàlla moo ko wax de forcé wu la pour nga baale mais ginnaaw bi mu munta baale si la def leneen keneen yàlla tamit jot ci kooku ne ko yóbbul ma kii parce que yàlla nitam boo ko yaree rek moom boo ko yaree ci dara nangu na nga yar mais boo yaree lool ba pare te yaroo woo ko yàlla dalay yar ci lool gisoo wax boo mu gis mu topp nit sonal ko moo ko waxoon ba nit ñi dégg ko ba nit ñi yaakaar ko ci moom defu ko da koy topp da lay topp loolu la rek wax dëgg yàlla waaw Modou moom. wax dëgg yàlla Modou ko faj daal wax dëgg yàlla. na baal maire bi Modou baal ko rek. looloo gën a affaire Lissa Tine gëm nga ni mu am suite maanaam mu am jeexital ñu ne Lissa Tine kat mi ngi nii bërëb sàngam lañ ko dencoon feeñ na mi ngi ci jàmm ak salaam wala ñaanuñ ko yàlla ñu ne Lissa Tine kat fekk nañ ko nangam fekkee wuñ ko ak bakkan mais ak affaire Lissa Tine daal gëm nga mu am jeexital comme ni ñuy laajee affaire Aziz Dabala ba léegi amuñ ci lu leer. non ama Aziz ak Lissa bokkul Aziz dafa am bàmmeel. waaw te bàmmeelam ñun nit ñee ko fa yóbbu. waaye xamaguñ ñi ko rey. waaw du dëgg. waaw mais lii wax dëgg yàlla mbirum yoon la mënuma laa wax fan lay yem. mais dama ne ba xam am nga ci yaakaar bët ñëw ñu ne. lu ma ci xam yoon a ngi ci kay du ma yoon. amoo ci yaakaar wax de laa am du ma yoon. d'accord. booy du ma procureur. gars yi dugg sama diggante yow ñu ngi may tooñ quoi. yàlla leen sama àq dal jël leen sama diggante man kat chroniqueur laa chroniqueur bu waxee palaasu procureur wax dëgg yàlla nag yaa ngi tooñ. wax dëgg yàlla fu dool nii liggéey bi moom bàyyi nañ ko yoon mi ngi ci. xam naa ni yoon moom du bàyyi. d'accord maanaam la yoon yow gisoo Amérique da ngay dem gis kuñ tëj 1500 ans. waaw dañ lay tëj ba néew bi dee ñu sulliwaat ko tëj ko fii tamit dañ lay topp saa bu ñu amee sa affaire à tout moment mën nañ la faa fekk de wax dëgg yàlla. d'accord te fii dafa naa ni moom ni ma gisee nii léppay leer. jërëjëf bu yeboo ñu leer nag. merci waaw Jimbori nañu wax aussi ci beneen affaire boo xam ne xewoon na fi influenceur la wala tiktoker du ma ko tuddee